salaamaaleykum yow mi siifar sunu sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi. tey dinañ wax ba xam mën ngaa sukkandiku rekk ci benn screenshot, maanaam moo xam xibaar la wala leneen loo xamante ne dañ koo capturer envoyé la ko. damay gis léegi benn xew-xew bu mag bu amee ñu jël lu mel ni benn xibaar ñu capturer ko Facebook wala Twitter wala beneen site, kenn jàllale ko keneen gis ko di ko jàllale te du wér. ci vidéo bi dinañ leen wan nan la yombee nga dem ci benn site, moo xam Twitter la moo xam Facebook la moo xam ci beneen site la, nit ki dugal dara nga modifier ko screenshot ko dugal ko fenn ñeneen ñi di ko publier. voilà, loolu ñu ngi lay ñaan abonné suñu seen YouTube bi, partage vidéo yi ngir ñeneen jariñu ci. léegi li ñuy wane dañ koy tester ci Twitter. ñu dem ci compte bi comme compte Bill Gates exemple, nga gis ne lii mu dugal fii nii, lii mu bind mën nga ko modifier te lu yomb la. boo defee clic droit dem inspect, boo bësee ci flèche bi bas fi nga bëgg a modifier, ngay gis ne man boo bësee ci kii bi dalay ubbi li nga bind, nga xamante ne mën nga modifier lii nii, mën nga koo supprimer bind ci leneen. naka noonu di ngay gis ne lii mu dugal yi yëpp noonu nga ko mën a defee. mën naa def supprimer ko bind exemple, na ngeen def maa ngi Sénégal. ngay gis ne modifier na ko fi mu toll nii. mën ngaa changer date bi naka noonu, comme exemple xool ni mu la neexee 2023 dugal date bi xool ni mu la neexee daal. nga gis ne ni mu yombal ci Twitter noonu nga ko mën a defee ci beneen site, moo xam ay Seneweb la moo xam ay Facebook la, feneen fu mu mën a doon mën nga koo defee noonu. nga xamante ne waa ji bu paree day capturer rek lay def, nii rek lay def capturer envoyé ki nga koy envoyé. nga xamante ne bu dee moom xamul ne lii wérul wala sukkandikuwul ci yeneen source, day jël rek capturer envoyé waat ñeneen, xibaar bi di gën a jàll. moo tax lu jar a bàyyi xel la boo jotee yenn xibaar yi nga sukkandikuwaat ci yeneen source yi, wala nga dellu exemple ci cosaan li. boo dellu si cosaan li doo ko fekk comme nii, boo ko gisul nga xam ne wérul wala xëy na li ci ëpp lu modifié la. lii moo nekkoon vidéo bi. di sàkku seen ngeen abonné sunu seen YouTube bi, partage vidéo yi ngir ñeneen njariñu si. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.